nu dundee fépp fépp gisoo ma nii waaw dégg nga ayca léegi gars yi ndànk rek gars yi ndànk rek gars yi ndànk gars yi ñu wàcc ndànk rek gars yi ñu wàcc ndànk rek waaw man la gisee jàmbale yi. waaw làmb dekki na. làmb dekki na gën na neex parce que tey ñun ñii ñëpp amuñu woon chance bi ñu amoon mooy fekkee Balla Gaye Modou Lo te boobu ñoom père Bécaye la woon quoi mais maanaam xale yu nekk seen ci suñu génération màggandoog ñun ñëw toog war a bëri bis bu toll nii wala bokk ci bis bu toll nii yaakaar naa ni c'est une première muy Liss Ndiago ak Ada Fass ñu ñaanal leen yàlla defal leen jàmm tey jàkkaarloo bi nekkul woon jàkkaarloo bu ñuy xoolee état physique boo leen xoolee waxtaan ñu sax ñu jëm ci yooyu parce que jàkkaarloo la woon boo xam dañ ci doon wane waat ne làmb daa am tolluwaay boo xamante ne dañ ko war a gën a fonk kon nag li may wax ni mbër yi laa koy wax dafa am loo xamante ne nii bu taxee ñu naw la dafa am loo xamante ne bu taxee ñu bëgg la da nga koy fonk muy làmb am na yu bëri yoo xamante ne ni ñu ngeen ci woo ñoom mbër yi ñu génn bitim réew di ko defeek yooyu buñ koy def làmb tax ñu woo leen ci kon ñoom nañ respecté làmb nañ xam cër bi làmb am ci ñoom nañ xam cër bi ñu war a jox làmb ñu bëri war nañu mën a gën a jox cër làmb parce que buñ leen xamee ci àdduna la làmb tax kon nañ gën a bàyyiwaat xel loolu surtout mbër yi lu mel nii yombul promoteur bi ay millions lay génne def ko ci teg ci lii ci wàccaay combat rek la waxuma la ak li mu def ci combat bi ci budget beeg yooyu kon nag gars yi gën a fonkaat làmb rawatina mbër yi ñoom rek a ciy gañ tey mbër yi ñoo doon bëre di mbër yi lañ doon feetal mbër yi ñoo doon signature lépp mbër yi ñoo koy gañee kon ñoom nañ ko gën a fonk ñu bañ a bàyyi ñu moytu kenn ku dugg seen digganteeg làmb waaw bu kenn dugg seen digganteeg làmb waaw yi fi nekk nag Sénégal nag moom sport de combat yi fi nekk bari na waaye làmb moo fi mel nii waaw kon ñu sant yàlla ñu gën a góorgóorlu la gën ko fonk gën a respecté làmb loolu laay wax Liss Ndiago ak Ada Fass tey daf lay jàkkaarloo bu am solo daanaka boo xoolee ñun sax on n'a pas eu à poser des questions ci ñoom parce que dañ leen a junj rek après waxtaan ba tàmbali boo leen xoolee dañoo toog noppi di leen seetaan di leen déglu rek ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk génn nga li nekk ci yow ku ci nekk wax nga envie ki génn nga envie bi nga am comprendre nga loolu lépp day wane ni bis bi bis buy metti lay doon te xam naa ne doon bis bu yomb Liss Ndiago ñëw na tey ak tolluwaay bu dee dañuy wax ci état mu ñëw na ak ñoom toll miin nañ ko ci moom nag miin nañ loolu ci Liss Ada Fass combat bi mu jóge MMA dafa am lu mu def ci moom mais loolu mu def ci moom Ada laa koy wax gis nga ni mu entraîné boppam gis nga ni Ada Fass koy fekk waaye sport dafa loolu daf cee bokk mbër dangay athlète Liss nag ñun miin nañ ko ci moom day dañ xam nañ ne day dañ ci moom day koy jëndi liggéeykat la jàmbaar la waaw mais ñu ngi leen di xamal ne daal combat bu étincelant la ñuy gis combat bu métti moo fi nar a am waaw ñoom ñaar mooy loolu fi mu toll ku ci nekk am nga envie laalanteeg sa morom ku ci nekk am nga envie jonganteeg sa morom ngeen jëflante parce que ku ci nekk tamit daa am loo xamante ne nii daa am victoire bi fu mu la mën a yóbbu ci ñoom ñaar ku ci nekk tey boo daanee sa morom fi mu la yóbbu ci làmb day sori moo tax combat la boo xamante ne nii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy préparé et ni ma gisee làmb ji nii préparation yi du yomb de mbër yi dinañ ci def sérieux waaw surtout Ada Fass gis naa ne préparation combat bi dina ci yokk sérieux et tàmbali naa ko gis ci moom waaw mu tàmbalee gën a sérieux tàmbalee gën a fonk bis bi gën a xam bis bi dayo bi mu am ci moom yaakaar naa ne daal bis bu am solo la el moom waaw si loolu laay ñëw parce que ñëpp laa xam ne journaliste yi nga xam ne mooy jaaw waaw man damay dugg Ada Fass maa ngi envie la loolu yàqul loolu moom lu neex la ci sport de combat en fait ñun Sénégal ñun li ñu gisee sport de combat la demeewul loolu ñun dañ jàpp ne sport de combat suñu làmb ni xam nga mbëri ñoo ñu tàmmal bu ñu laalantee rek xeex yàq seen signature mais sport de combat ay athlètes ay combattants dañuy poñante ay combattants bu ci ne da ngay wane envie bi nekk ci yow envie bi nga bëgg li nga bëgg a def da nga koy génnee wane ko ñu gis ko ci yow mais ñoom ñoo ñu tàmmal xeex mais gis nañu ne Liss Ndiago def na ko
mais bi mu ko defee loolu yëpp daf lay wan ni moom bëgg na daje ak aada ci saa Liss buy wax ak aada sax da ngay xool kanam bi day mel ni kuy bëgg a jooy parce que day bëgg li waaw xam nga loolu da lay wan ni envie bi quoi ak ñeme gi mu ñeme aada waaw mais nag aada daa mel dafa am lu muy sóor ci Liss sax. des suur dara ci Liss li mu wane tey lan la dafa ragal wala stratégie la. dañ ko damaa gëm ni sax aada tey dañ ko yeb aada tey dañ ko yeb te maa ngi soog a gis aada respecté ñi ko yeb waaw aada comme aada day commencé na déggal ñi muy waxal ñi koy conseillé commencé na leen a déggal de ndax tey ilaat non waxuma ne tey sax dafa def maanaam yëfu man damaa jaaxle pour man Liss bu ko provoqué ci loolu aada da ko ci fekk di may tegaat bi ñuy tegaat image bi muy kajale bi yooyu yëpp c'était pour génnewaat liu aada orgueil mais gis nañ ne c'est ñu ngi garder calme ñu ngi garder sérénité combat la boo xam ne du yomb ay xale koy bëri te lamb ji war naa mën a yokku lamb war na mën a yokku lamb war na mën a yóbbu lamb fu sori waaw te lamb bi yi fi yóbbu woon lamb ci kaw fu sori presque rek ko yóbbu woon ci fu sori kon ñun nag am nañu sage boo xamante ni chance la ci ñun ñu war a mën a yóbbu làmb ci niveau bi nga xam ne foofu la ko bàyyi ñun ñu yóbbu ko feneen te ñu ngi ci yoon bi parce que ñu ngi koy liggéey wax dëgg yàlla ñun ñëpp gaa yëpp fii ay jàmbaar la loolu daal laa amoon lu ma leen wax ay ku wax ci bëre Ada Fass ak Liss Ndiago mooy mbër bii bëre ci biir ci combat bi fu ko bëre fekk mu bëre Liss bu doon dóor nga jàpp ko sax mu bàyyi doon bi bëree ñëw Ada Fass nag yaram bi foo ko laal ci yaram bi bëree na. wala ñu jox 50-50 laay jox lañ leen di joxe ci làmb ji ci bëre. mais ci xeex Liss Ndiago ëpp tuuti chance 50-50 en lutte bu fekkee ne dañuy dem en bagarre 60-40. 60 pour Liss ba 40 pour Ada ci bagarre. ñu dégg ko mu ne combat bi la gën a respecté ci biir combat mi nga soog a bëri moromam. loolu la nekk. wane na ko sax man gis naa ni sax mi ngi koy wane ci face to face bi mi ngi wane ni combat bi fonk na ko mais tamit ki muy bëreel moom day signaler gauche jàpp droite da lay wan ni bugguma li may def da lay wan ni yaa ma mën ak yooyu nga def lu baax mais champion la ndaanaan la ci biir géew c'est un vrai sportif c'est un vrai combattant il a l'esprit d'un combattant ci biir géew waa dëres ni lañ mel teg dañuy fay tali lamb waaw ni lañ yàlla yaa def jàmm